asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci chaîne bi ñuy wax Fathul Azim TV tey nag ñi ngi seet si sunu magum taalibe sunu kilifa di Serigne Talla Mbaye Serigne Talla Mbaye bokkoon ci ñi daan dawalal Cheikh Ibrahima Mbaye Khalil mu maam Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbaye tey nag ñu seet si woon ko ngir seq ak moom waxtaan ci jëmm jooju di Serigne Ibrahima Mbaye Serigne Talla Mbaye ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bàyyi nga nuyoog mbooloo mi lay seetaan. maa ngi lay fay yàlla na buur yàlla boole yàlla na buur yàlla boole teewal ëllëg feneen fu dul fii ñu ngi lay sant baax a baax a baax a baax delloo dooloon ñu kóol waaw waaw ñu lay laaj ci ban année nga demoon dugg ci loxoy Cheikh Ibrahima Mbaye. 71 la yónnee woolu ma ñëw mu ne ma ndax man sama tur dëgg Serigne Mor Mbaye lañ ma tuddee waaye nit ñee wax Talla Mbaye rek waaye Serigne Mor Mbaye moom Cheikh Mouhamadou Kabir Mbaye ba ma ñëwee mu ne ma ndax moom daawul wax sax kàllaama tubaab waaye nag lu tubaab bindit ëmp ko mu ne ma kat sama fas wi laa bëgg ku ma ko yoral te ma bëgg nag mu wax loo xam ne su fekkee weer dee na lu ma ko lay mosal ma xamal ko ni ko day biñ bi mën a ko man day fii wutuma fi lu may mos ci weer ndax kon day li ma wax ne ahlantu nafsi kon du dëgg ci man mu ne dënd mu jàgg ma loolu de du waxi gone waaw ñu nekk maa ngi moom ba ndey soxna njëmbat dama waa yow noo nekk bañ bi ma ne ko man day man sama xam-xam ci kër ga laa koy bàyyi su ma ñëwee ci xam-xamam rek laa nekkee ak moom su ko defee mu daan ne ma génneel fas bi ñu jéem a génn ñu génnee fas bi mooy oto bi su ko defee daañu dem léeg-léeg daañu dem ba sàkkal doxantu ba sàkkal léeg-léeg ñu dem ba ca bari kër bum mi am na benn kàddu gu nekk ci féete soowu goudron bi yoonu Ndar wet am na benn kii new soo paasee Makka Bra Gueye am na ndëkk su ndaw su nekk foofu bala ngay àgg ngën bala nga àgg ngën saar ci soowu goudron bi benn new boo xam ne foofu la ñu daan toog noppalu fa léeg-léeg su ko defee ñu toog fa ba déer mu daan ne nag mën na dellu de waaw su ko defee ñu ñëw dem ndax moom daanu ànd tool ya daan wax ndax jant mën na laa fenke ci kër gi ma ne ko waaw muy booba ci njàng bambuj foofu ci gante foofu ñu ca kàdd ga booba foofu laa daan gaaree waaw su ko defee ñu nekk foofu ba kii ji bi mu ne nañ dellu dem kër ga du wax kàllaama tubaab nag ci la mi waaye nag lu tubaab bind réeru ko de léeg-léeg da nga naan da mu jàgg mu ne la fii la fi nasaraan bi wax nga ne ko nangam de wax mu ne néew na lu ñu juum ci àddina de waaw néew na lu ñu juum ci àddina de waaw daana ko wax moom waaw sëñ bi moom kenn la woon rek waaw moom kay moom koo xam ne moom yaram nekkul woon dara lu may day su ko nekk fekk muy jàng ma nga dëgg mu jàng mu ne cëy li muy naax cëy nag moo ko xam waaw waaye foo ko daan fekk su jàngul du dëgg mu niir bu mu jàng mu ne cëy waaw rek yem fa waaw dem nañu joog di nekk mu jàgg fekk fi nga xam ne fi laa daan jàngee oto muy naari waa kër Albert mu ne fekk moom wax ba moom may kii dafa ne mag da ngay wutu ko gën a am solo ndax borom kër nga te lii dafa xaw a néew doole waaw waaye bis boo ko amee rek na nga ma ko wax keroog bi nga xamee ne nag dem naa ba ñu wax ma ni ma kat
dañ lay jox oto muy camion remorque ma ñëw wax ko léegi fekk na boobu mu amoon yoon wu mu bëgg doon dem muy Bawol ndax taalibe yi foofu dañ def anam bu nekk mu dem seeti taalibe yi léegi mu ne ma da ngay laaj su fekkee mënees na fee dem yoon woowu ay ba ñëw ñu dem te ñëw man laaj leen ñu ne ma bés sàngam kat lañ la ko war a jox ma ñëw waxaat ko mu woo Ousseynou Gaye mu ñëw mu ñëwee mu ne ko toogal mu toog ma toog mu ne ma waaw góor ba muy ñetti yoon mu ne ma kat lii ma lay wax kat lu bawoo ci man lu dëggu ci la ci man la te kat na nga dalal sa xel foo mën a togg mi ngi mel ne foo mënta toll mi ngi mel ne nii nga toogee ci man dalal sa xel waaw loolu daanaka moom laa amit lu may wax ci sëñ Ibrahima Mbaye waaw maa ngi leen di nuyu nag di leen sant di leen jaajëfal